jërë ngeen jëf mbokk yi tey nag maa ngi nii toog ak sama grand Massata Ndiaye di borom kër gi tey tabaarakallaahu nga xam ne tey moo fi remplacé Bayale di daaw ci Bayale Ndiaye di magi xale yëpp tabaarakallaahu moom mi nga xamante ni rôle bi Bayale daan joué ci gàmmu Tiwaawan bu masaan a jot moom tàmbali na ko ay at yu bëree bëri ànd koog baayam Bayale waaye tey mu taxaw nag nekk ci kanamu xale yëpp tabaarakallaahu responsabilité yëpp ñu teg ko ci loxoom moo koy gérer. waaye tamit bala ñoo jàll rek di ñaanal Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes yàlla guddal fanam te may ko wér te yàlla jàppale ko mu àggale naalam bii mu def muy jumaay maamam ji Cheikh Seydil Hadji Malick Sy grand maa ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi lay ziar. di la jox sa wàccuwaay. di nuyu mbokk téléspectateur Ndox TV. di leen dalal jàmm di ñaan yàlla vidéo bi ku mu fekk fa nga toog yàlla na la fekk ci jàmm. amiin yaa rabbi. di dellu di sant yàlla ak yonent bi. di dellu di ñaanal suñu xalif. maam. Babacar Sy Mansour. Mansour yàlla na ko fi yàlla yàggal. te ñu ñaan yàlla dugg ci gàmmu gi ci baatu bisimilahi rahmaani rahim génn ci baatu alhamdulilahi rabbil alamin di dellu di sant di gërëm di ñaanal suñu Bayale fa mu tëdd ca barzaq yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana firdawsi mboolem kum fa fekk. amiin yaa rabbi. di dellu di santaat yàlla bim ñu mayee ñu fekke waat ndax am na loo xam ne bu amee yàlla la neex ñu ngi ci dool di ci sant yàlla bu baax a baax a baax bim ñu mayee ñu fekkee ba mën li ñu mënoon. jërëjëf mbokk yi da ngeen ko mu ngi noonu nuyoo boobu la nuyoo grand bala maa jàll ci waxtaan bi dama bëgg nga wax ma sa diggante ak Serigne Babacar Sy lan la parce que man ak yow dañu ànd dem Makkatal Mukarram bi ñuy départ ci kër gi nga dogu ci Serigne Babacar Sy dañuy dugg ci xabru yonent bi ñun ñu jiitu la ñu téye ñu bi nga egsee ñu jàpp ci sa loxo jàllale ñu ma laaj la question nga ni ma mag Serigne Babacar Sy lu ma dogu ci moom mu def ko lan moo indi relation boobu. waaw xam nga sama digganteeg sëñ Babacar Sy moom gëm naa ne du hasard. du hasard. ndax am na loo xam ne bugguma toog sax di ci wax. ndax bu boobaa dinañ la dëkkal foo dëkkul. te sëriñ Babacar Sy ay mayam ak i mbiram soo ci deful ndànk sax di nga xaw a mel ni xaw a bokkaale. te du doon bokkaale sax. ndax yàlla rek moo fi ne. luy am ci ndimbalu suñu borom lay amee. mais yàlla dafa am ñu mu rus. ba luñ ko ñaan mu may leen. te sëñ Babacar Sy toll na foofu. ci wàllu yàlla yooyu la bokk. ci wàllu yàlla yooyu la bokk. ndax bu demee ba ni su ma rusul woon sama baay ku ma woo ci sama photo ma wuy si la. te man li ma dal sama diggante ak sëñ Babacar lii nga fekkee moo ci gën a tuuti. ah. billaay la si ak gàmmu am na yoo xam ne sax rus naa wala ma di ko wax ci micro dama koy dencal suma bopp ndax nitu yàlla kenn du ko weer. sëñ Babacar beneen dimension la. ah man xam naa loolu beneen dimension la. maanaam dëggantaan fi mu jaar ak yow doo ko wax ci micro. non du ma ko wax. mais am nga yàqin ci ni daal moom am na lu mu la defal. am na lu mu ma defal am na fu mu ma féetee. moom Serigne Babacar Sy. waaw man xam naa loolu. jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu li gën a fort ci fi mu jaar ak Serigne Babacar Sy nee na du ko wax ci micro waaye dama bëggoon xam rek gàmm bu jar masaan jub si sa baay Aale da daan tàqalikook sagoom. boo ko gisee ma nga ca matt ya. boo gisee baay Aale ma nga rek ma nga yor yatam topp ci nag yi. baay Aale ngi xool ba xam jaami yàlla yi jot nañu. baay Aale ngi mu ngi lay gëtën mu ngi gëtën Aziz mu ngi gëtën Njaak mu ngi gëtën ñëpp. tey bi leen baay Aale wanee ginnaaw yow nga responsabilité pour war sa kaw. sa diggante ak sa rakk yi naka nga koy doxalee. avant loolu. damay sant yàlla. ndax sama baay ci dundam dafa am lu ñu waxtaane woon li ma ciy sant yàlla mooy yàlla mi ngi mottali loolu yéeneem ak lëm bëggoon yàlla defal na ko ndax dafa am bis ma ànd ak suma papa ñu jóge Ndakaaru jëm Mboora
boobu mi ngi yor oto Aziz sax la yoroon benn Audi bu ñuul maa ko doon dawalal oto boobu sax ci man la mujjee man la ko Aziz mujj may ñu boobu ñu ngi waaj màggal xam ni màggal ak gàmmu xam ma sorewul 21 jours. mu ne ma masta nañ ànd mbooro ma am lu ma def biñ fa jugee ñu jaar daaru am ku koy jaay foofu ay nag mu waxaale fa ñeenti nag bu ne 750 000 mu yëkkati fay waaj ñuy dawal oto di dem may dem ba mu yàgg ba ñuy bëgg a dugg Tiwaawan ndeysaan su musaan a bég wala mu am lu ma bëgg a wax daf ma naan sata la ma daan wax wala mënu ma laalo waaw ñi sama waa dëkk wala ñi xam buñ déggee tur boobu dinañ xam mu ni ma laalo mu ne mu ni ma woo ma ñetti yoon ni ma lenn rek mooy suma mébét ci àdduna di sama njàqare ma ne ko loolu mooy lan papa mu ni ma lii sama baay commencé woon ci kër Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu mu xawoon a naax saay man ma ñëw di ko defaat te kenn fekk siwu ma ci du mag du rakk du kenn ku ma ci fekk si man dong ma ciy dem ci ndimbalu yàlla ak ci barke Sëriñ Babacar Si li may xalaat di ko metti lu la mooy est-ce que su ma fi jugee dina am ko continuer allahu akbar. ma ne ko papa nit yàlla kenn du ko liggéeyal muy dëggu ci yow te du am continuité. waaw billaahi. ma ne ko dalal sa xel ndax gàmmu jot na Abdou Aziz Ndiaye jëndal la nag buy jar 1 million te jamono yooyu nag buy jar 1 million amul nag bi gënoon a rëy boo ko musaan jënd téeméeri junni nga koy jënde kon Aziz jënd ko ci 1 million indil ko yeewal ko sam papa kontaan ma ne ko ku la jëndal nagu 1 million yàlla dina ko jox lum la jëndal ëllëg nag billaahi wallaahi. nagu 1 million boobu moo jur lii gàmm gi mujj a gàmm dañoo ñëw sëgg fii mu ne ma sata ma ne ko mu ne ma nag yi des nii nag man ko yi des ni dañ koy yóbbu ndakaaru mun ma bëgg kenn yóbbu ndakaaru nañ ko rey séddale ko nit ñi ma ne ko papa yaa ngi fàttaliku la ma la waxoon ci li nga doon wax naan ci sa gàmm ak nangam mun ma waaw wax nga dëgg de sant naa yàlla defal na ma ko de wax nga dëgg de sata yàlla defal na ma ba defal ma lu kawe sama njort billaahi. ndax sama baay su ko daan def moom dong moo ko daan def yàlla dimbali nag ma di ko def ba sama doom ànd ak man di ko def kon sama baay man maa ko ëpp sens billaahi. ba ma gëjee jëndum nag kenn xamul nu mu toll nga xam ni bayaale beneen dimension la woon da doon gis te yàlla am na lu mu ko mayoon ndax daf ma ni nag yii fi des na ngeen fexe bu fi benn des yi fi des na ngeen ko rey séddale ko nit ñi boo leen ko deful di ngeen ko rey sama dëj allahu akbar. ma ne ko mu ni waaw ñu jël nag yi am ñu rey ñaar ñu yóbbu ko Ndakaaru ñaaru nag yooyu ñu juum ba yóbbu ko Ndakaaru ci dëjëm lañ ko rey laa ilaha illallah muhammad rasulullah. ñaari nag yooyu ñu juumoon ba yóbbu ko Ndakaaru di ko fa yeew di ko yar moom la ñu rey ci dëju bayaale allahu akbar. te nii la ma ko waxe woon ni ma boo leen ko joxul taalibe sëñ Babacar yii rey ko di ngeen ko rey sama dëj nga xam li ko kon li ko tarixa bi jaraloon laa ilaha illallah muhammad. li ko sëriñ Babacar si jaraloon ëpp na dayoo billaahi wallaahi. bu ñu xamoon ni nag yooyu buñ ko reyul jox taalibe yi dinañ ko rey ci dëjëm kon ñu rey ko billaahi. waaye looloo neex yàlla boobu dogal ba tàbbi na. boobu dogal ba tàbbi na billaahi. kon boog bàyyile fa mu nekk ca barzaq xelam dal na billaahi. ndax li mu bëggoon li mu doon mébab ci dundam yàlla wan na ko avant muy génn àddina billaahi. te baayam amul woon loolu billaahi. te lii nag lawtaan la
ku ko sàkkal fu mu yem yaa ngi juum. yaa ngi juum. ndax du hasard li ñor tàbbi ak li ngësam li wàcce bokkul. déedéet du benn déedéet. lii ndono la. li ñor ci ndaayam ak li xaay. wat waaw bokkuñu. te lii ndono la te ndono day dër. yàlla na ko yàlla lafal cat. noonu lu dagge woon ci seen maam Alima Jigéen. maam Alima Jigéen. jaar ci seen baay bayaale. ba ñëw wàcc ci yéen njaboot mais fi may terminer mooy sa relation yaak Aziz. xam nga man dama ni sa diggante yaak Aziz dañ ko war di jàngale ci école yi. ndax la plupart dañ daan gis rivalité entre ñaari doomi baay. ma déggoon la nga wax ni. lu nar a dal Aziz Ndiaye ci àddinaam na la dal yow mu Aziz continue mission bi maanaam loolu lan nga ci jublu. ba fa may wax ak yow tey laa ko gën a dëggal. fi may wax ak yow nii tey laa ko gën a dëggal. gis nga doomu aadama. boo bëggee noppalu ci àddina. da ngay gëm yàlla ba noppi. te wóolu ko nanguy dogalam. dama lay wax tuuti yàlla. bi muy tànn suñuy waajur ñu ànd. muy ndey Aziz ak sama yaay. tàgguwuñu tàgguwul suñu baay. déedéet. yàlla bind na ko lu wees su jiit suñu judd. loolu lu ci waay man dara. ba ni yàlla ni njaboot dina ci soqeeku. te nii lay demee. kon da ngay nangu ndogalu suñu borom. billaahi yàlla lum la tàgguwul ba mu koy def. su ko defee da nga ciy ànd ak xol. da ngaa war a nangu de wallaahi. te nangu nag moo jafe ci Sénégal. dëgg la. nit da ngay nangu. yàlla moo bind te yamalewul. dëgg la. yàlla mooy maye. mooy joxe. nit ki mën ngeen a bokk. waaye doo leen tolloo wërsëg. dëgg la. te danga koy nangul Aziz lii mu dem yàllaa ko jagleel. billaahi. te dañ ko ci ñaanal yàlla mu sax ci moom. min yaa ba tuuru ci njabootam. man loolu laa koy ñaanal yàlla. wallaahi. ay sama digganteeg moom yàlla rek laa ko seedeel. du ci jox du ci li mu am alal a tax macha allah que je touche du bois. ndax kuy ànd ak nit ci jox bis dina ñëw du la jox nga xam nga mer. kuy ànd ak nit ci daraja bu yàlla jëlee daraja jooju nga xam nooy def. bu dee doole day mus a jeex. bu dee kàttan day jeex. mais sama diggante ak Aziz yàlla laa ci doy seede. yàlla laa ànd ak moom ak yonent bi ak sama waajur. sama waajur laa koy xoole moom Aziz. waaw est-ce que. ndax defal na ma lu ma sama waajur defalul. te sama papa dañoo toog bis mu toog mu ne ko doo am ku la gën a bëgg ni Masata. mu ne ko doo am ku la gën a bëgg ni Masata. waaw. allahu akbar. góor gi ko wax loolu. góor gi moo wax loolu. ma toog mu seede wallaahi. sa boobu natt na la. waaw. ci seeni waxtaan yéen ñaar. nit natt nañ ma fu ne. mais man du ma soppeeku du ma changé. billaahi. lii laa gëm li may jëriñ ca yàlla lay jóge. jógewul ci nit. waaye nit bu la nit boo ko defee ni mu la boo xamul ni nga koy def nam la defa tax. dëgg la. Aziz daf maa cëral. billaahi. te cëral moo gën moo gën jox. billaahi. daf maa cëral xam sama gëdd xam maay kan buggul xam sax sama soxla. moom Aziz. waaw man it moo tax du ma ko wax sama soxla lu bari. day xool xam ne lii jàkk na ci man lii jaadu na ci man rek mu def. rek mu def ko. waaw su ma ñëwee ci moom rek xamal damaa sës. da ngaa sës. waaw. est-ce que. Aziz dama ko ëmbal cofeel ëmbal ko yiw ëmbal ko yéene. isa. te lu nar a dal ci kawam yàlla na dal sama kaw. allahu akbar. te bala ko nit a laal nag di nga jaar sama kaw ba jàll de. ci yow lay jaar ex ci moom. waaw njabootu bayaale gépp laa wax nag. waaw loolu laa gis beneen bi mooy dama gis tabaarakallahu yal na leen yàlla lafal cat. allahumma amin. loolu ci Baye Alé la démarré. ndax bari na coow yu am ci famille way jur yee ko indi. mais gis naa ni Baye Alé dafa boole njabootam def leen ci benn buum bu ñuy dem Daara Jolof. dama gis ni. Aziz ay doomi baayam lay jox responsabilité yëpp ñoom la koy jox. ma gis ni bi fi Baye Alé jógeeg léegi yaa ngi ko téye. ma gis xalifa ki sa baay tudde Serigne Babacar Sy. radiyallahu anhu.
ñu gën ko xam ci njaag mu taale otom Ndakaaru egsi fi ay 6 heures du matin ànd ak ñun dem ànd ak ñun ñëw keroog dañoo wàcc rek mu wàcc julli tisbaar rek dem nga xam ni bëgg a dundal li fi seen bàyyi seen maam bàyyi ko fi ci loolu ngeen ne entente boobu. man gis nga bu dara xew bu ma leen gisul sax ñoom man maa leen di soññi. yaa leen di soññi. maa leen di woo foo leen ne ci loo leen ne bu ma leen gisul duma am fierté. man bu ma gëstoo ba ci gën a ndaw dama yëkkati sama téléphone foo ne tey dañuy def lii suba dañuy def lii ñëw leen su ñu def dara ci njabootu ba àlle Aziz di ko def su ma gëstoo gisuma suma néegu ndey gisuma néegu ndey gaajo gisuma néegu ndey taaxuja duma am duma neex ndax loolu Baye Allé moo amoon fulla ba li mu fóot di ko weer ku ci bokkul boo ñëwee bëgg a weer yaa tooñ da lay ne la toogal fële Baye Allé dafa amoon fulla ci fay day ñàkk njabootam ba dara du ci dugg te loolu ndimbalu suñu borom la lu mu mébatoon la ba bi muy génn àdduna baat yooyu la mujj a wax allahu akbar ni ma njaboot jàngoog nekk leen benn ki nekk mag na jiitu ki ci topp ci loolee musta def sama kanam bu leen ko def sama ginnaaw kon nga xam ne kooku buggoon na njabootam doon benn billaahi Baye Allé bu ñaari doomam sax musoon a werante te musta am du am jàmm buggul ku ko mere buggul njabootam ku ko moom Baye Allé waaw moom Baye Allé nit ku buggoon njaboot la ku buggoon njaboot ku mën a dimbali doomu aadama ku yërëmoon doomu aadama mooy Baye Allé mu gis keroog bi Baye Allé faatu Abdou Aziz taxaw wax ni bis ni ki tey masatam mooy suñu baay loolu bu ne weex na ñu ni tàll bu ne ñuul na ñu ni kukk loolu da ko yeesalaat ci biir nit ñi rek mais def na ko avant Baye Allé génn àdduna wala musa bi Baye Allé dee dund la ko doon doxe di ko waxe di ko jëfe buy def dara man lay waxal lu muy bëgg dina ma ci waxtaan ak man door a àgg sax ci Baye Allé loolu xamoon na ni bis dina mos a ñëw Baye Allé dinañu wan gannaaw doxe na ko avant Baye Allé di génn àdduna loolu nit ñëpp doy nañ ma seede man nit ñi dañuy dem ba yaakaar ni sax sama diggante ak Aziz ragal la wala dara fekk cofeel la ak loo xam ne suñu baay moo ko def ci ñun. waaw. jërëjëf léegi nag ni ñuy def mooy dañuy wax ci gàmmu ren gi. gis naa la sànq nga yore ay kaye. di bind fan ngeen toll ci ñaata nit. gis nga bi ma ubbee kaye bi di bind sama yaram dafa daw ma dellu santaat yàlla. ndax ni ma dellu santaat yàlla mooy alima jigéen suñu maam. yal na ko yàlla yërëm te yokk leeram. su musaan dàq ay nagam di ñëw ñu koy yóbbu ci ëtt sëñ Babacar Si radiyallahu anhu fa la ko daan yemale jox ko sëñ Babacar Si dem wan ko gannaaw lu sëñ Babacar Si daan def moo ko daan def ci nag Baye Allé suñu baay ñëw bi mu ko commencé ci sëñ Abdou la ko daan yemale ak sëñ Mansour bu ñëwee jox ko li mu koy jox dem yàlla di ko suturaal muy gën a yaatu mu dem ba di ci boole ay nitu démboom ak ay kóllëreem di leen ko defal lu mel ni ay Asmansour ay Jaal Mbaay ay suñu baay Adija ak baay Kurdihu Gay di leen ko defal jamono yi di ñox di dox ba Abdou Aziz dab si ko ci fekk ci ànd seeg moom ba ni ko toogal ñi nga daan jox dinaa leen jox ba Baye Allé yàlla jële ko fi tey Abdou Aziz dem bay jox ci waawoon gépp bay jox lépp lu deretoo ci deretu Seydi Hadji Malick kon nga xam ni luy dëgg rek mooy dëgg lu commencé ci sëñ Babacar Si ñu koy jox muy law ba deretu sëñ Babacar Si yëpp du ci jot ak ku dul deretu sëñ Babacar Si te ngay
kilifa diina ci réew mi. njabootu Seydil Hadji Malick yëpp di ci jot. di ci jot. ba génn Tiwaawan. ba génn Tiwaawan ba nga xam ne dem yeneen xadara di ci jot. billaahi. yeneen tarixa di ci jot. billaahi. yeneen nitu yàlla di ci jot. kon nga xam ne li. tegtal la ci nii ñaan nga sëñ Babacar Si ñaanaloon seen maam Alima jigéen nangu na. nangu na. te dégg sànq dégg naa nga ni lawtan la. moo tax man la lawtaan la. képp ku ko appal fu muy yem yaa ngi juum. yaa ngi juum. ndax sëñ Babacar Si dimension ëpp na lool. moo tax man leen nee leen jàkk te baleen fi. est-ce que. Abdou Aziz macha allah nañ ko ni jàkk te ba ko fi. est-ce que. baayam da koo ñaanal sëñ Abdou Aziz Si Al Amin da koo ñaanal Seydou Aboubacar Si da koo ñaanal lu jiitu baayam. wax ne woon na ko Alima jigéen lii dina la topp ba say sëtaati sët. suñ baaw ko du waxantu. déedéet. kon bi ma ubbee kaye bii. li ma gis ci ay nit ay individuel rek ëpp na ay 200 personnes. ëpp na 200 personnes. sànq maa ngi dégg 245 246. waaw. te bokkul ak troupeau yi ñuy yóbbu ci yenn. ñuy yóbbu ci gétt. allahu akbar. te bokkut ak nombre yi dem ci. ñu dem ay Kaolack ay Ceneba. ay Ceneba ak ay loolu. kon ku santul yàlla doo nit. sant nañ yàlla. sant te loolu bokkul ak nag yu mag yi ma gis ñu yeew leen fii ci biti. ñu bokkul ak dara bokk ci. yooyu buñ ci yàlla àggee dañ koy lewatal séddale ko ni ñu ko war a séddale. séddale ko jaami yàlla yi. jaamu yàlla yi. daan naa gis aussi ngeen ci yàq ceeb. ceeb bi ñëw na tamit. ku ci aajo war ak yelloo ci bu soobee yàlla gëm di nga ci jot. waaw. jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu loolu lañ doon waxtaan ak Massata. du ma tëj nag te santuma la grand parce que. grand nit ku baax nga. billaahi wallaahi watallaahi nit ku baax nga su may waxtaan ak yow. damay yëg ci sa xol ni li ngay wax dëgg la. non man lu dëgg jom naa ko wax. xam nga lu tax. te lu ma sentirul du ma ko wax. waaw parce lu que ma gëmul du ma ko wax. xam naa la. doo nit ku néew doole xam naa la. ñëw naa sa kër. xam naa ni wërsëg am na lu la ci yàlla dénk. sant yàlla dofuma. ñëw naa sa kër Ndakaaru ñëw naa sa kër Tiwaawan. gis naa oto yi ngay dawal. li sa maam Alima jigéen liggéey sa baay. liggéey ko. sa yaay liggéey na ko sa kër baay ndax gis naa la. kon soo wàccee. boot xale yi. wax lii nga seede ci Aziz. sa xale yi xol a ñooy tax. sama alal. waaw. gone yi ñooy sama alal man nañu am rek nekk ci jàmm. luy sama muur ci ñoom dinaa ko jot. est-ce que. xale yi ñooy suma alal te kafuma ci réewuma ci ak ku mën a doon. sama njaboot ku ciy wax ci loo xam def ci loo xam ndax fu ma toll sama bët baa ngi ci ñoom de. billaahi. te kafuma ci réewuma ci ki ci gën a tuuti ba ci gën a nekk mag ku nar a dal seen kaw di nga dal sama kaw. ñoom laa am ñoom la ma fi sama bàyyi ñoom laa bokkal. allahu ñii ñooy sumay deret ñoom laa am ñoom laa xam ku yebu nag traité ma n'importe quel nom mais man sama njaboot kafuma ci réewuma ci ku ma ci jox cër ma ànd ak yow. est-ce que. ku ci xam sama gëdd ma ànd ak yow. est-ce que. ñi ko ci xam nag di ko ci def bañuma ci lu ñu nekk suba ba ngoon maa ngi ci. li ma yàlla cërale ma ko bu pare. kenn mënul fexe ba nokkuma xalifa bayaale. billaahi. mënumaa remplacer bayaale nag ndax bayaale beneen dimension la woon. la ko yàlla mayoon jagle la. moom dong la ko yàlla may. mais ci mageel maa fi toog. ku mu neex ku mu naqari man la ko yàlla def. ku ma jox cër bi ma ànd ak yow ku ma ko joxul ma bala fi te yaakaar naa ñëpp ma ko joxit. est-ce que. loolu nag sant yàlla. tabaarakallah wallaahi. grand frère kontaan naa. maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. wallaahi alazim bu gàmmu jotee su ma ñëwee gis la rek sama xel day dal. damay xam ne dara manqué wul. yow kenn gënu la. waaw nit ku baax nga. ndax yow naqar ak bànneex yaa ngi ak ñun. xam naa la ku mën sa nit nga ku bëgg sa nit nga ku fonk Abdou Aziz. jërëjëf. ku fonk tarixa bi nga. jërëjëf. ku fonk
kër Seydi Hadji Malick. jërëjëf Ndiaye mu jaral la lu ne nag. jërëjëf te diñ ci am lu ne. jërëjëf ci Ndiaye kàttanu yàlla. jërëjëf Ndiaye jërëjëf Ndiaye mbokk yi mi ngi noonu loolu lañ indi woon tey di ci waxtaan ak suñu grand frère suñu baay comme ni ko Abdou Aziz waxee tabarakallahu di la ñaanal yàlla nga gudd fan loolu te wér di dox dig daje ngeen xaar nu tuuti ci kanam ak Abdou Aziz incha allahu rabbi dinañ def benn émission grand maa ngi lay sant baax di la gërëm alxaaji Mbay di ak man ndox ci jërë ngeen jëf